aousubillahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ahlillah wa taabiin wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi liqaillah wa radiallahu an cheikhana ahmad ibni muhammad tijaani xaatimi awliyaillah wa radiallahu an saahibi faydatihi wa an waarisi sirrihi al aarif billahi mawlana cheikh alislam alhaaj ibrahima Niass rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaa himmata cheikh ixdir lana bi hada almahdari wal tantafi bi nadratin tati lana bi zafari almadada yaa cheikhi wa murshidana famdud ilayna bi imdaadin fi zal xiini ama baadu mbokk yi seetaan Faydu bi TV Alif Média TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam tey ñi am mbégte lool di dalal beneen kàngam ci émission bi ñu dippee Midaadul Fayda ki ñu dalal nag du sunu xarit di suñ soppe Cheikh Mouhamadul Mamoun Seck sëriñ bi ñi lay bàyyi nga nuyoo auditeur Faydu bi TV Alif Média TV. alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidi al awwalina wal axirin wa jaalahu xalifatan lahu xaalisan wa muxlisan lil ibaad alqaayil innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq wasalaatu wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an xalifatihi ala al itlaaqi sibtihi wa xaamilu sirrihi wa faydatihi abil abbaasi ahmad tijaani radiyallahu anhu wa rida taama an kaabati al arwaahi wa zamzami al macaarifi wa quutu al quluubi kanzul kunuuzi shamsu shumuusi miratul aarifina sayidi wa mawlaaya cheikh al islaam alhaaji ibrahima Niass radiyallahu anhu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaa himmata cheikh wahdar lana fi haazal mahdar wa ta'taf bi nazaratin ta'ti lana min zafar ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ngërmande moom yàlla mu nekk ci soppeem xalifaam mawlaana cheikh Tidiane ak mawlaana cheikh Ibrahim ñu ngi nuyu suñu soppee suñu xarit suñu wëllëre alaalimul alaama alaarifu billah alaalimu almuallim Seydi Cheikh Abdoulaye Ndiaye di ko ndokkeel bu baax di nuyu mboolem téléspectateur u Alif TV Faydu bi TV ak Midaadul Fayda ñi leen di ñaanal yàlla ñoom ñëpp di leen ziyaara di leen wax la bàyyi waxoon boppam xani an li Ibrahima laaxat xilaalum bada li naazirina jamaaluhu ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di leen ndokkeel ci teraanga jooju yaa marhaban bika yaa shahra nabii wa yaa iidal uyuudi taridil basi fi nnaasi bàyyi nee na yonentu maa ngi ndokkeel sa weer wi yaa marhaban bika maa ngi lay ndokkeel koy wax ak bàyyi nit ngay wax ak wala déet mu ne yaa shahra nabii ya weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mooy weer wi nga xam ne ci lañu yàlla mayee lépp tey bu nekkee julit yonentu mooy di islaam bu nga xamee ne mbaax am na yonentu moo ñu ko may xalaawatal imaan yonentu moo ñu ko may julli yonentu moo ñu ko may lépp luy mbaax yonentu moo ñu ko may kon weer wi ñu may yonent bi xel na ci ñun ñu ndokkeel ko xel na ci ñun ñu bëgg ko ñu ngi bàyyi ne mu ngi ndokkeel weer yi waaye lu tax weer wi mooy feetu mbooleem feet yi tabaski feet la waaye weer wee ko mayee aj màkka feet la weer wee ko mayee kon weer wi bu ñu wutoon feet yooyu yëpp dañu am ko kon mooy feetu feet yi iidul uyuudi taridil ba'si fi naasi weer wi mooy dindi lépp luy weñsu lépp luy gàkk lépp luy sikk lépp luy feebar moo ko dindi ci nit ñi kon dëgg-dëgg weer wi buñ ci nekkee war nañoo ndokkelante ñun jullit ñëpp war nañoo ndokkelante ñu sopp yëpp di ñaan yàlla na ñëw ci suñ kaw ay ati at te at buñ ñëw fekk ñu gën a gëm yàlla suñ gëm yàlla gën a rafet suñu amiin yaa rabbi bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam macha allah Cheikh Mouhamadul Mamoun Seck nuyoo bi am na solo nuyoo bi rek doyoon na émission ci li nga wax ci ngeneen li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal nañu ko dégg nga ko nga xam ne moom dañ ko indi pour mu defar jikko yi ñi ñëw ak yow nag tey ci bayt boo xam ne dafa siw lool jamonoy gàmm surtout daanaka néew na nga wax ak ñaari nit wala ñett te waxuñu ko muy bayt bi Cheikh Ibrahima radiallahu anhu Baay Ñas ne ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yowman falmasiru baiduhu ñi ne woon loolu ci la ñuy waxtaan ak yow parce que bëri nañ kuñ ko wax maa huwa xaqiqa aw maa hiya xaqiqatu sayri wara annabi sallallahu alayhi wa sallam loolu maanaam dox dëgg-dëgg aw ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan
nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi mbuboo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wala bépp jullit rek tey ci asaari nabi sallallahu alayhi wa sallam moom nga war a topp ci yoon wi nga xam ne moom la indi mu ñuy jubal jëmale ci yàlla moom nga war a topp looloo tax ñu ne tey dañ laaj ku mel ni yow lan mooy dëggi dox wara annabi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah dañ ci ñëwee ci kem suñ dégg waaye dëgg-dëgg beyti bi moom Cheikh Ibrahima rek moo ko xam ndax wax bi beyti baa yu bëri jëkkër lañ ak jabar beyti bii boo ko jàppee maanaay beyti bi daf lay yóbbu ci beneen beyti isa saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu bàyyi mu ne isa saara bu doxee xayru naas ki gën ci nit ñi ndax alquran waxoon na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax gis nga waa ji nga xam ne ittaqaza ilahahu hawaan ba pare laaj yonantu ne ko ndax yow da ngay wéeru ci kooku déedéet kooku du wut ku ñu wéeru mu waxaat feneen ne jàngal ñu ne képp koo xam ne sa bakkan mi nga jël jàpp ko muy Suleymaan adallahu llaahu ala ilmin waxut fii ilmin de ala ilmin xam-xam lay am waaye zaahiru xam-xam bi lay am aggut ci baatinu xam-xam bi li la koy xamal mooy xatama allaahu ala sam'ihi wa qalbihi yàlla mooy damay kaste nopp bi ba dootul dégg ma kaste xol bi ba leer du ci rot yónnantu nag sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na tamassak bi azyaadi nabii muhammadin jàppal ci ay calalaay yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ay ca mbargaam na nga ci jàpp na nga topp ay njàngaleem na nga topp ay jeexitam dégg nga leneen lu dul jeexiti yónnantu bàyyi ko lu tax ndax yónnantu dañuy wax ne ko maa yantiqu anil hawa fuqaa boroom xam-xam yi dañuy wax léegoo léegi ñu ne yónnantu yàlla taggeewut ko lu dut innaka la ala xuliqil azim ma ne wax nañ dëgg waaye avant ñu koy taggee loolu dañoo tagg lu nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam yónnantu tagg nañ làmmiñam wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ndax lu tax allamahu shadidu quwa yónnantu moom du wax ci bànneexu bakkanam du fen du wax mbóosóor lu tax parce que làmmiñ bi moo àgg ci sell dégg nga tagg nañ bëtam maa zaagal basaru wa maa taxaa bëtam jëngut di xool lu duhut yàlla jëngut di xool lu du njub te itam lépp lu ko yàlla wan ci ay mbaax yonentu li mu ci jëlee rek mooy suufeelu ak toroxlu waaye du dem mukk ba beew maa zaagal basaru wa maa taxaa dégg nga yàlla tagg na xolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa kazzabal fuaadu maa raa xol bi li mu gis muy nurul ilaahi weddiwut ko li mu gis mooy muy al islaam weddiwut ko li mu gis muy mbaax weddiwut ko maa kazzabal fuaadu maa raa ba mbooleem cëri yonent bi yëpp dajee yàlla soo ko wax ne ko innaka la ala xuluqil azim yow yonentu yaay borom jikko bu kawe yaa sut jikko bu kawe wala jikko bu kawe bu ñu koy xool mandarga mi gën a kawe yow la sallallahu alayhi wa sallam kon yonentu mooy échantillon bi yàlla teg pour ñu mel ni moom bàyyi nag bu ne isa saara xayru naasi mooy ki gën ci ku ñu war a roy mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam isa saara xayru naasi surtout waraahu am na fireem baatin am na fireem baatinu baatin am na sax fireem baatinu baatin waaye nañ ñëw ci fireem zahir bi ngir ñu mën cee jariñu waliyu dafa am wilaaya ci biir wilaaya waa ji dana dox ba am ci yoo xam ne kës biya lay ne ci moom am yoo xam ne wax biya lay ne ci moom nit mën naa am wilaaya goo xam ne kës biya la fekk ci biir wilaaya gi bagage wilaaya yi moom fokk am na ci yoo xam ne kës biya lay nekk ci moom ku mel ni Seydi Mawlaay Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhu wilaayaam gi wax biya la du kës biya ndax dafa judduwaale wilaaya Cheikh Omar bi mu nekkee liir bu nàmp jotee dañuy jël yaayam bu bëccëgu weeru koor jotee ñuy sikk sàkk jant bi sono wala sowut ñu wax ne nañ ko yóbbu nañ dem ci yaay Cheikh Omar bu ñëwee na ko jox ko ween yi su nàmpee ñu xam ne jant bi sono bu nàmpul ñu xam ne jant bi sowut du lekk sax bëccëgu weeru koor kon kooku wilaayaam gi daf ko judduwaale wax biya la dañ ko koo may bàyyi xattama fathi inda mahdi wa qad ala jamiu rijaalil ghaybi tahta qadaa'i bàyyi mu ne man dama sama fatxu mat na ci sama bersu bi ma juddoo mbooleem góor yi am cër ca xaybu sukk nañ ci sama roon jaayante ak man kon kooku wilaayaam gi wax bi la waaye bagage yi wilaaya yi nag kës bi la moo tax mu ne isa saara xayru naasi surtout waraahu isa saara xayru naasi nañ xool yónnantu sallallahu alayhi wa sallam ci muñ ak yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam isa saara xayru naasi surtout waraahu allah Baay radiyallahu anhu xoolal muñ ak yónnantu mandaxante ko ak muñ ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu
xam nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa judd ci biir ay mbokkam jalaal bu nekk xew ba léegi yonentu dégguñ lu ñaaw lu mu wax jëmee ci mbokkam gisuñ lu ñaaw lu yonentu bi def jëmee ko ci ay mbokkam demal seeti Mawlana Cheikh Ibrahim ci bidaayaam métti woon na lool dem ba tubaab bi pare pour jox bàyyi kii jiwu am ñenn ñu bind tubaab bi na ko bul ko jox jiwu ndax nangam ndax nangam ndax nangam Maam Maale Caam laa dégg ci làmmiñam waxtaan mu nettali Maam Maale Caam mu ne sëriñu Sénégal yi bindoon nañ bàyyi ay plainte lu mat 300 plainte ak nangam mujj gi commandant de cercle bi ne kii moom plainte yi bëri na ci moom naa ko oo rek déglu ko ma xam lu muy wax mu oo bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee ba agsi mu ne ko xam nga diw sàngam mu ne ko waaw xam naa ko loo xam ci moom mu ne ko baax bëgg mbokk mën a dimbale jullit ñi loo xam ci diw sàngam ku fonk turaasu baayam la ku góorgóoru ci yàlla la nanga loo xam ci diw ku nekk mu wax ci moom lu baax tubaab bi ne ko ma damaa jaaxle mu ne ko lu xew mu ne ko diw gis nga li ngay gis ci kayit yépp ay plainte la ñoom ñoo la ko bind teew bi nga ñëwee bi ma la laajee lu baax rek nga wax ci ñoom bàyyi na ko waaw liñ xam ci man loolu lañ wax man li ma xam ci ñoom loolu laa seede tubaab bi na ko déedéet bal kay yow yaa seede li nekk ci yow ñoom ñu seede li nekk ci ñoom ndax saabir la moo tax dégg nga xoolal Baye dem na ba Medina am na jamono ñëw ñu fi gën a neex mbaxali Saalum la mbaxali gerte te bàyyi koy tim ànd ak loolu Baye daawul lekk moom kenn bu yoree loxoom bu sexee balaa sexaat boor bi jeex lu mu xiif na fexe nu taalibe yi lekkee waaye moom bu lekkee ak bu lekkut garawut radiyallahu anhu muñ na xam nga dégg jàng nañ ma zaqu jildi jihaaran waaye ànd ak loolu yëpp terewut jëflante bu rafet rek mu xew ci seen diggante ba am na tafsir quraanam boo xam ne magam Cheikh Mouhamadul Khalifa moom la oo mu ñëw moom moo mottali tafsir bi dégg nga gan ak shérif gum musa am dana seet magam yi ñi nga xam ne xam nga am na lettre bu mu bind alaaj Mouhamed Zeynabu bi mu koy kii melal wax na ci ne illaa waladi wa aqi wa mahallu nazri walidi jëm na ci sama doom boobu liñ séq la ci yàlla sama mbokk waaye place ki nga xam ne mooy place bi mooy xool sama baay nga xam ne moom ak loo ko mun ci def lii nazaratun libni aadama laa yatasawwaru maahu bughdun maa ngi xool doomu aadama bët boo xam ne du ànd ak mbañeel dégg nga fitna bu nekk tubaab bi teg nañ ko fitna bu nekk nit ñi teg nañ ko waaye jamono bu nekk rek da ngay fekk bàyyi mu ñaakul la dama seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkam yi waa Qurayshin lu nekk teg nañ ko waaye terewut mu ñaakul la dégg nga nit noonoon a Baye Niass dem ba tëkku bàyyi mu jigi mu génn àdduna ci xissa bu tënku rek ndax temps yi émission bi moo guddul bi mu génnee àdduna ñu wax ko Baye fekk mu ngi julli ci jumaa ji Baye na alhamdulilahi rabbil alamin mbokk taalib yëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin Baye na ndax du ngeen ma laaj lan moo tax ma ne alhamdulilah ñu ne ko sëriñ bi loolu jarul laaj ki nga xam ne ni mu la bañee nangam Baye na déedéet biñ ma ko tàggee damaa xool sama xol bi damaa daw rek vérifier sama xol bi ma gis ne amul benn xeetu ndokk boo xam ne mu ngi sama xol bi ma koy ndokk ci génn gi mu génn àdduna ma loolu laay sant yàlla kon yónnantu bu doxee ci mën a muñ surtout war a oxo yónnantu bu doxee ci tabee Baye nettali nañu ne yónnantu sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne kenn mësu koo def yónnantu sallallahu alayhi wa sallam moo ko def mooy biñ jugee ci maa ngi xawaasi nii biñ ñëwee teraanga ji li muy bëri yónnantu jël ko di ko sot ci ay xéeféer ngir lan ngir na rek boo demee ci nuzhatul majaalis borom nuzha dafa wax ne yónnantu sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri woon li muy joxe ngir ñett yónnantu wax na ne maa qattu anqusu sadaqatan min al maali musuma wàññi sarax bu ma war a saraxe boo xam ne ci alal la lépp loo xam ne bëgg naa koo joxe rek dama koo joxe di dee sax su ma ko joxee damay ñàkk nettali nañ yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam xamatuma ban gaz wala xandax wala badar biñ fa jógee ñëw màng mi rëy lool yónnantu di joxe ba ci kanam ndey Aysa bi mu paree ndey Aysa ñëw na ko kër ga mu ne ko fàtte naa ren su may joxee te ñëwal nga fàttali ma ne kër ga dara nekkut fa lu tax parce que moom buy jox yàlla lay jox jaam yàlla lay jox mooy di Baye wax radiyallahu anhu ne yooti bilaa ajabin yónnantu dafay joxe te du yéem li muy joxe sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass dal na ko fii Madinaam gi lii papa Muna moo ko nettali nijaayam kii Jóob ki daan dawalal Baye moom moo ko nettali Jimba Jóob mu ne dafa am bés ci bés yi dikkal Baye yi gaar Baye rek
xëy ñàkk gi métti lool comme ni muy gaaree taalibe bu nekk nit ñëpp daw mel ni bés feeñ ci moo jot ku nekk ñëw sëriñ bi sama ordonnance bi sëriñ bi sama ngénte li sëriñ bi sama nangam ku ñëw rek bàyyi na lañ toog xaar yàlla ba ci kanam am benn naar bu ñëw indil bàyyi enveloppe boo xam ne li ci nekk bëri na déedéet dañoo toog ba ci kanam bàyyi ne Jimba Diop taalal oto bi ñu dem biñ génnee bi bàyyi génnee buntu këram avant muy àgg ci xay gi rek am benn naar bu ñu gis mu ngi waaxu ak daraaj yi ba daraaj yi di ko fa kasal mu ne bàyyi sëriñ bi dafa mel ni kee ci yow la jëm si de bàyyi na ko taxawal ñu xaar bi mu ñëwee waaj jox bàyyi enveloppe boo xam ne óor na ko ne ay millions moo ci nekk bàyyi dafa ubbi buntu oto bi rek wàccee benn tànk bi ne ool leen ma ñu ne ci kër gi ñu ñëw bàyyi di joxe ba xaalis bi jeex takk mu sànni enveloppe bi Jimba Diop moo wax sëriñ mu naa ne ko keroog def naa loo xam ne sax ñàkk tee génn la mu ne ko mooy lan vraiment wax sëriñ bi ne ko yow sëriñ bi kenn xamul looy def alal ji ñëw nga joxe ko te kër gi amuñ sax luñ dundee njaboot gi amuñ luñ dundee bàyyi door ko ci ndog ne ko Jimba dangaa dem dayoo rek waaye man ba léegi génn ko ma njaboot geeyaa xoolal yónnantu ni mu joxe woon ba fàtte waa këram Cheikh Ibrahima noonu la joxe ba fàtte waa këram xoolal yónnantu ni mu joxe ci ay maani bàyyi wax na ko in qultum qad zurtumul qarma aqiba ci xasidaam boobu bu ñu leen waxee ne dem ngeen ziyaara ji yónnantu coono bu nekk toggoo ngeen ko tey nag ñëw ngeen yónnantu lu mu leen jox bàyyi mu ne mala sirran suma ruuxan wa kalkalan xataa mala ak yaasana wax ayba yónnantu jox na lépp lu rox soxla jox nañu ko lépp lu xol soxla jox nañu ko lépp lu jëmm soxla jox nañu ko wala sirran suma ruuxan wa kalkalan roxo jox na ko lim soxla jox na sirru lim soxla jox na xol lim soxla ba pare jëm yu zahir yi itam liñ soxla joxe na ko ndax feesal na valise yi feesal na saak yi sallallahu alayhi wa sallam xoolal yow bi nga ñëwee ànd ak Cheikh Ibrahim bàyyi feesal na sa sirru ak mbóot ba mu fees dell sa roxo feesal na ko ak leer sa xol bi feesal na ko ak ay maarif ak asrar sa jëmm ji feesal na ko ak ay jikko kon li yónnantu amoon am na ko ba pare nag boo ñaanee ci mbóotam xam naa mbokk taale boo xam ne Mor Thiam mu ngi dund dafa nekk jamono dafa métti woon ci moom loolu mu nekk ci ngoro gaay di ko fitnaal mu ñu wax ma ko mu ne ko dee jàng yaa bàyyi 1111 waaye sëriñ bi loolu yóbbu dara ba ko dee ko def ci la takk aawo bi ceetal ko ci la takk ñaareel ceetal ko ci te léegi yor na oto nga xam ne ni yónnantu mbóotam di jariñee ci zahir di ko jariñee ci baatin bàyyi noonu la mel mbóotam ci zahir noonu la mel mbóotam ci baatin xattaa ci alal noonu la ci bàyyi mel ci tabeeg yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga dégg xolal bàyyi radiyallahu anhu gàmmu mujj gi la bàyyi bi ne lettre bi ñu xam léegi mu siw bàyyi di wax mag ñi ne leen képp koo xam ne kilifa nga fexeel nga reyal yónnantu lu mu gàtt-gàtt nag waaye sama papa moo ma nettali ne am na jamono ci gàmmu kenn moo daan jënd nag yi Mawlana Cheikh Ibrahim moo jënd nag yi séddale ñëpp ngir mbëggeenam ci yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko gën a tabe xel daje naag yónnantu defoon ci gëlëm yi de téeméeri gëlëm ñaar téeméeri gëlëm ñetti téeméeri gëlëm juróomi téeméeri gëlëm balan saanaat yónnantu yàlla na ko yàlla baal bàkkaaram bi muy def fekk déedéet daf leen di jàngal ne leen man alal amul place ci suma xol bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga xoolal dal na ko ak benn arabi yu ñëw yónnantu di ko jox maanaam koy gawma la baaxoo nekkoo ku baax yónnantu di ko jox ba mu dawee dem ci mbokk mi daf leen wax ne aslimu fa inna muhammada yuti ata man laa yaqaafu faqra dem leen ngeen gëmee yàlla gis ngeen Muhammad mii ni muy joxe ku ragalut ñàkk la sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon bàyyi topp roy na yónnantu ci mën a joxe roy na yónnantu ci suufelu ci tawaadoo yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam xataa sax lépp lu aju ci yónnantu bi da ngay am tawaadoo lu ko waral xam nga boo jàngee siira dañ lay wax ne la alburaax yi duut benn yu bëri la dañoo nekk ci benn dingre bés bi yàlla dogoonee bés dana yónni yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk am ndawal ñëw rañaan si jibril dafa ñëw fekk alburaax yi fi ñu taxaw mu ne leen maa ngi leen di ndokkeel yàlla xam le ne bés yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam dana rañaani te buy rañaani kenn ci yéen moom moo koy enu alburax bi ci gën a mag jug fuggaliku lii moom man rek maa ko yelloo benn alburax bi gën a doyee di dem wéet sori ne moom xelloowul loolu du boole boppam sax ci mbooloo mi ngir ëllëg ñu ko ci limaale bés ci bés yi rek bi yàlla dogoone yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafay rañaani jibril ñëw taxaw ci buntu ngédd bi ci buntu luñ koy waxee gétt gi rek nuyu leen ne teel a yónnantu sallallahu alayhi wa sallam wala rañaani
rek alburax bu ponkal bi jug yëlbu Jibril na ko lan la mu ne ko waxuñ ne yonentu day rajaan mu ne ko bi rajaan yow loo ci do mu dem toog ñu fekk bi beru woon ñu tàppal ko mu jug ñu ne ko jugal yow yaa yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man lan moo ma ko may Jibril na ko li nga suufe lu moom moo la ko may moo tax bi yonentu eggee ci kawam mu bajantu ndax dafa wax ne moom comme dañ koo tànn ngir yonentu mu may kenn ku dul yonentu xaqab muy egg ci kawam parce que boobaa dafay trahir yàlla bi mu bajantoo yonent ne ko te ëddabul fa inna alayka xayru xalqillah ama teggiin ndax ki gën ci mbindeef bi moo yegg ci sa kaw yonentu moom ku doon suufe lu la xoolal yàlla dafa wax yonentu ne ko benn baat benn aaya innama ana basharun mislukum loolu yàlla daf ciy dimbalee yonentu mais daf ñu ciy dimbalee gis nga jalaal bu mën a rot ci kaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam rek lisaanu xaalam day wax ne innama ana basharun lépp lu ko gaar métti gi lu mu rëy rëy innama ana basharun moo tax liy gaar nit ñi moomay gaar tey may gi lu mu rëy rëy ba nga xam ne nit ñi dana gis naa moom yonentu bi di tax di man te def di nit ñiy def waaye yuuxaa ilayya moo tax ma man ci yàlla lu ngeen manut waaye nag li ma nekk min def comme yéen moo tax may jëflanteeg yéen nit ñi jëflantee yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko waxoon ne ko shaawirhum fil amri di suug nit ñi bàyyi dafa ku fonkoon mushawara la ci mbiram yi not ci mbiram yi bàyyi daf ci daan diisoo bàyyi amut guddi léppam bëccëg la xataa soxna sax bu tàggoo ak moom ci tàng-tàng bi bind na Seydaal yu lettre wax ko amut dara lu lëndëm ci moom ndax dafa oyofoon moo tax boo ko fekkaan jamono bu nekk mu ngi ci biir majaasi bi mu ngi ci biir aarifuna yi mu ngi ci biir tool yi bàyyi mu ngi ci daara ji am na photoom yooyu gis mu nekk taalibe ci biir daara ji parce que dafa gisutoon ne moom sut na mbindeef yi ndax waalamu anna fiikum rasulullahi yónnantu nekkutoon alayna yàlla waxu ne waalamu anna alaykum rasulullah anna fiikum rasulullah boo nekkee ci marché bi fiikum rasulullah boo nekkee sa néeg bi fiikum rasulullah dégg nga ndax yónnantu mooy roykaay bi gën a rëy boo nekkee xale yónnantu mooy roykaay participer ci liy développé sa réew ndax xisbul fudul yónnantu bokkoon na ci participer ci liy développé sa réew bi ñuy tabax kaaba gi yónnantu ma nga fowoon participer ci éducation parce que yónnantu ku nangu woon am kilifa la ci roon Abu Taalib ci roon Abdul Muttalib demet ba mu jeex xoolal di yónnantu sallallahu alayhi wa sallam benn saxaabi yu ñëw na romb yónnantu ak ay saxaabaam ñuy waxtaan benn arabi yu ci Makka buntu kër Arqam ibn Abi Arqam bi mu rombee xàmmewul ku ci yónnantu mu dem ci biir Makka ci pegg jàkka yi mu nga fekk Abu Jahlin Abu Sufyaan ak Shaybatu ak Walid ñooñu la fekk ñu ngi toog mu ne Muhammad laay gëstu abhasu an Muhammadin Muhammad laay gëstu kan mooy Muhammad Abu Sufyaan moo ne ko jaaral ci mbedd mi boo demee ba fekk mbooloo mu toog di waxtaan nga fekk ñépp ñi ngi toog dégloo mel ni ñu toog ci taxaw ci seen bopp ñu bañ mu naaw nga fekk kuy wax ci seen biir gën caa doyee di lum sol mu ne ko bu boobaa nga xam ne kay wax mooy Muhammad ñay déglu ñooy sahaaba yi yonentu jiitalutoon mbalaan jiitalutoon askan jiitalutoon dara dafa nekkoon jaam boo xam ne dafa doon toroxlu boo ko waxee dëgg dafay nangu ndax yàlla mooy boroom dëgg yàlla mooy alxaqu yonentu noonu la meloon sahaab benn yahud poñe na ko ci bor bu mu siq ak moom xaarul dele ba jot mu ñëw dara poñe yonentu ne ko fay ma Omar bocc ci jaase ne da koy rey mu ne ko déedéet Omar duut nii wax ko ne ko na rafetal ni mu fayee ko man itam nga wax ma ne ma naa fay alali jàmbur Baay Ñas radiyallahu anhu nit fekk na ko di ko ñaan si fekk mu sol forotu dara ñëwee mu ne ko sëriñ bi laay laaj ci mu ne ko waxal sa soxla mu ne ko man soxlawuma la sëriñ bi laa soxla bàyyi na ko moo tax ma la waxal soxla waaw ñii di ngeen mel da ngeen a dem dayoo lii la ñuy wax dag bur aayu daggee aay nangam bàyyi waxul ko dara ndax bàyyi dafa suufee moo tax bu doon koo xamee dafa desee bakkan ci rëy dana nekk di yuuxu di ko gëdd waaw xamoo man nangam ana xawsa yi ana Seydaa yi ana sëriñ Bay déedéet waaye bàyyi waxul ko dara dafa waaxu rek duggee ci côté jigéen ñi lijjanti li muy lijjanti waaxu dugg ci biir néeg bi toog ci kaw laal bi ndaw si bi mu ñëwee fëgg ci bunt bi bàyyi ubbi ko mu ne bismillah bàyyi na bismillah mu dugg gis bàyyi mu ngi toog ci kaw laal bi
mu jaaxle ndax li mu wax bàyyi ci biti yëpp pour moom bàyyi daf koy dàq bàyyi daf bismillah waxal si soxla buñ ko mënee ñu faj ko buñ ko mënee ñu ñaanal la ci yàlla mu wax soxlaam bàyyi fajal ko xoolal tabe gi merut waaye xoolal suufeelu gi xoolal suufeelu gi walaw kunta fazzan ghalizal qalbi min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr macha allah. moo tax yónnantu léppam rek boo ko nattee ci bàyyi da ngay fekk mu nekk dëgg. dégg nga moo tax isa saara xayrun naasi surtout war a waaye mu ne bu yónnantu doxee war a topp yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag li ko may mooy amul place ci moom boo xam ne yónnantu nekk fa xam nga walaw sababu ni laa koy sax ak isa saara xayrun naasi bëcc yu bëri wax naa la dafa mel ni ay doomu yaay doomu bajal la dégg nga walaw sabaru ni fil haqiqati lan yaraw si wax sax si mahbub mooy tey boo mu fotoo ci sabru boo gis ko du yónnantu boo mu fotoo ci tawaado ci tabe ci lu nekk rek boo mu fotoo boo gis ko du yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon wax bi maanaa bi dafa xóot lool am na zahir am na baatin am na baatin ñun nag bu fekkee dañoo roy Cheikh Ibrahim wax naa la ne la wilaayaam gi wax bi la du kas bi mais may yi bëri na ci loo xam ne wax bi kas bi ndax bi dafa roy yónnantu sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng ndax dañ ko wax iqra bismi rabbika alladi xalaq jàngal lañ ko wax yónnantu nangoo am sëriñ bàyyi roy na yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci nangoo am sëriñ bi Mawlana Alaaji Abdoulaye roy na yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci nangoo am ko omat muy Mawlaana Cheikh Tidiane waaye nag bàyyi bëtëm bi kenn nekkul ci kanamam pour Mawlaana Cheikh Tidiane pour Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga li la koy xamal Mawlaana Cheikh Tidiane daf doon sablu ndax Cheikh Tidiane da bàyyi yes bi ñëwee wàccewul ay loxo lu ñoo xam ndax yónnantu sallallahu alayhi wa sallam lañ ko roy loolu ci diin mbiru tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lañ ko ci roy loolu mbiru njureel Alhaaji Abdoulaye lañ ko ci roy loolu radiyallahu anhu xammee sa naanuwaay yi mën na laa musal bàyyi nag dafa am loolu ci yàlla comme ni ko yónnantu bi amee sallallahu alayhi wa sallam ci yàlla yónnantu xam ne ne Jibril rasul la waaye du shaare ndax léegoo léeg Jibril ñëw indi dara bu fekkoon ne Jibril shaare la lépp lu mu indi rek dañ koy jullee waaye déedéet rasul la man naa indi hadiisul qudsi nekk loolu bokkul ci ñu jullee dégg nga mun naa indi muhaawara comme muhaawara bi doxoon ak moom ak yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu koy laaj ci islam ak iman ak ihsaan dégg nga yooyu yëpp amoon na waaye continuer yooyu yëpp amoon na waaye Mawlaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa xàmmee lan mooy xaq Jibril ci moom ak lan mooy xaqam moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci moom dégg nga bàyyi itam noonu la meloon xàmmee na xaq Cheikh Tidiane ci moom xàmmee na xaq bàyyi ci moom xàmmee na xaq yàlla ci moom radiyallahu anhu moo tax béyti bi yaatu dégg nga demal ila saara xayru naasi ad-da'wa fi ddar ad-da'wa fi ddar dégg nga yoon sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu waxoon ne ko maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin nit mën naa wax ne bu yónnantu doxee ma dox topp ko waaye génnoo sa dëkk génnoo xeet ñi nga bokk génnoo ñu bokk ak sa baay génnoo ñu toppoon sa baay fekk lu tax déedéet yow sa jeexit ci baay nga topp sa baay nga topp daa toppoo yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ki wax ne iza saara xayru naasi surtout waraahu mooy ki mën a wax ne alawtu bihaa zaakiraati mu'mini alawtu al-quraa wal yubni bal itibaara yoon sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wax ne ko maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina waa ji nag dafay tekki mboolem barrière ethnique yi mboolem barrière li ñu koy tuddee républicain yi lépp daf koy tekki parce que moom amul barrière lu tax dafa wax ne moom ummatu qasdi fiihim an asuuqahum ilaa hadratil barri rahim ba ummatu la wax te yónnantu ñaari umma la ummatu da'wati ummatu ijaabati mooy ñi nga xam ne ñu ngi julli ñu ngi oor ñu ngi nangam ñu si nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne dañ ko wax yónnantu ne ko na leen oo daa kaafatan lil aalamiina daa kaafatan maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi illaa kaafatan linnaasi ba nit moo ci génn kon ñëpp dañ leen a wax ne dañ leen waxoon ñu ñëw bàyyi mu ne kon ummatu qasdi fii ñëpp sama jàppale loolu yóbbu leen ci yàlla ndax buñ ko dem ci yàlla rek su ñëwee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yàlla dafa mel ni
dafa mel ni football ñu tax si misaal bu jege xam nga football ñëpp bal bi la ñuy topp bal zéro moom la ñuy topp di ci daw danañ la gaañ danañ la ruus danañ la penalty waaye boo gañee dañ la jox bal coupe lañ lay jox coupe bi mooy yàlla it noonu la mel yàlla ngay xëcc ci lu ne waaye bu fekkee yàlla may na la njariñ bu fekkee ak nga ci jariñoo yàlla bi nga bëgg rek kenn nga fay fekk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax inna ilaa rabbika rujaa dégg nga waaye boo demee ci yàlla ko fay fekk yonent la fay fekk dégg nga yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen man Muhammad kon sa bëgg yàlla gi li muy tekkale mooy heure bi lañ lay dox muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah su boobaa nag zéro ñoo topp ci ginnaaw asratun kaamilatun wa jaa'at hasanatun kullu ashru amsaalihaa islam am doole bu baax bu islam macha allah nga fekk bàyyi ci woote nga fekk ko ci aj ak bëgg bu jëndee manaatul hajj ngay fekk ne kéemtaan la ci radiyallahu anhu Seydina Omar waxoon bi ñëwee ba ci Hajaratul Aswad ne ko xeer nga rek mu xeer yi donc su ma gis toon yonent bi foofu du ma defoon sallallahu alayhi wa sallam waaye itam wax yeeg bàkk yeeg yëpp dafa gis ne rek ay bàkk la waaye soppee bi sangam bi sallallahu alayhi wa sallam boo fa jaar dégg nga tabassaran bi màkkata amala tachi dafa xoolal màkk rek loo fa xool rek da ngay gis ne rek mbiru yonent bi ngi leer kon yónnatu lay xeeñtu ci yooyu waaye xeeñtu place yi moo tax nag benn bu ci nekk rek leer na ci amee ndax lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla muy wax ne bu ñu ko toppee rek dañ ci amee njub haadi ila siraatin mustaqiim sallallahu alayhi wa sallam. macha allah sang bi kontaan nañ lool ci firi bi bayti bi loolu rek lañ ci bëgg boo déggee di nga xam ne Baay dafay wax ne day roy Yonent bi dëggi roy da nga xam ne tamit lam digle woon mooy ta'addub fi zaahir wa baatin noonu lay def buur beeg baadoolo bi moom la yemele ci comportement bi muy am ci seen kanam day muñal ñëpp day dund isaar mooy xañ sa bopp pour ñeneen ñi jëriñ loolu lépp nag mooy jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu donc taqwallaay xaqa taqwa lu jafe mais daal boo ko xoolee la Yonent bi nekkoon ca la nekk bu fekkee Yonent bi yàlla defoon na amul bàkkaar ca innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min danbika wa maa ta'akhkhara moom Baay wax na ne wasaana ilaahi nafsi dahra laa abraa amiilu ilaa maa laysa fi shar'i jaayida muñoon na tim ba mën a topp yàlla loolu nag exemple la ci ñi koy topp ci ni sëriñ bi firee nga fexe yow bu boo déggatee ku ne bàyyi na ne isa saara xayru naasi nga déggee ci yow mi nga xam ne yaay mbuboo baay nga xam ne sax tiit sax nga war a def parce que dëgg-dëgg li nga war a def mooy isa saara kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu surtout waraahu kon nga fexe yow mi nga xam ne yaa mbuboo baay wala ngay wootee su bopp dëgg-dëgg waxuma taalibe waaye dëgg-dëgg jullit rek buñ la dégg ci loo xam ne tey buñ ko askanee ci baay njabootu baay xaqiqatan danañu mer ñi bëgg baay danañu mer jullit yi xaqiqatan danañu mer sëriñ bi ñu lay ndokkeel ci loolu di lay wax ban message ngay lancé auditeur Fayda bi TV ak Alif Média TV ndokkeel la beneen yoon ci gàmm gi jëfal la waaye jéggalu la tamit ci ñàkk jot gi lool parce que bi ngay jógee kër ga da nga bàyyi gan jógee fa te boo demee amaana da nga fekke ay gan toujours yaa ngi ci ay dars di jàngale di sonn di daj ay coono di dundale ñi bokk nga ci ñi nga xam ne ñi ngi ñaan yàlla jox leen teraanga ju law parce que jariñ nit ñi rek ci nga nekk ci jàngale ak ci dundale ak ci muñ loolu nag mooy yow mën nañoo jël exemple ci yow bañ la xamee ba léegi ci loolu la depuis Kaolack di jàngi di ñëw di la fay fekk toujours yaa ngi waxtaanal nit ñi ci yàlla te doo ci taay
nit mën naa taxaw ak yow 1 heure de temps bu xasee commencé wax ci xam-xam loolu dañ koy seedeel auditeur Fadoubaty Alif Média TV bu xasee commencé ci wax rek Cheikh Mamadou Seck moom comme ci xam-xam ngay wax moom dafay taxaw daf ci nangoo jël temps du yokkat du la wan mukk ne yàkkamti na te loolu jikko la ci muñ yu mag yi la bokk parce que temps moom moo gën a cher te li may faral di wax ne yonent bi comme wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani te moom xam-xam daanaka fu mu taaj moom moo ko fa taajul ma ngay wër di conférence ma ngay dem Fuuta ñi ngi koy sant te bëggut a gàntal kenn loolu ñu ngi la ciy gërëm di la sant di la wax nga tàggu auditeurs yi Alif Média TV te jox leen daje nag ay yeneen i daje parce que bëgg nañ di lay jël ci lu bari am nañ tomb bés bi ci waxu diine lay wax mën nañoo jël ci taawun mën nañoo jël ci leneen am nañ émission seen diine wax naa ko am nañ tomb bés bi yooyu yëpp génnul li nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu indi ñi lay gërëmaat di lay sant di jéggalu di lay wax nga joxe sa kàddu bu muddi ñaanal ñu dem ci gàmmu gi ci jàmm macha allah. waaw alhamdulilah daa saala xayrul naas fi bàyyi jaar moom naa am lu ko may ñu dem faat alhamdulilah gis nga jëf yi du nelaw yow am na du sama baay mooy tudd sama maam mooy tudd yow am na xam da ngay jaar ci yoon yooyu du man saara bar bi bàyyi radiyallahu anhu dafa fexe ba làmmiñam juróom làmmiñ yi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la wasaani xanaa bàyyi ba kanam bi lu doon bakk ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bu fexe ba làmmiñam lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam safut ci kon ci daawu li si waawu bay fu jinni daanaani waxtaan yi ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndof la tamit lu ndof fexe na ba xolam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci place ndax wax na ne ba asab bal Mustafa na xayri wala kat suñu sama xol bii ku dul ci place biree naa ko Yonent la xam la fi qalbi makaanan mustahilan li si waay Yonent place ma am sama xol bi ku dul moom toog na nga am waaye xoolal sax damaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun waaye wax nañu ne man sama jabar yi sama doom yi ak sama jabar yi nekkul fitna ci man ndax wala umma kalsum wala kaana Mariam sama jabar yi sax Yonent mu leen ëpp place bi su ma dégg wa abduloo nafsi wa ahli wa jamii'an maaliki Yonent may naa la suma doom may naa la suma taalibe may naa la sama doom yi lépp loo xam ne yàlla tuddee na askanee na ma ko ñu ne maa ko moom may naa la ko yow sama gënu des dégg nga léppam daf koo jël jox ko Yonent soog wax exemple soog wax wala soog wax lu fi àttee léegi nag comme nag buñ ko photo baatinam bu génnee Yonent lay feeñal zahiram boo ko xoolee Yonent lay feeñal dañu ko ustaam la ci boppam ustaam la ci daal kon boobu ñun buñ bëggee dem nañ dem waaye bi ñuy demee nañ dem Madina ci buntam taalibe ndax bàyyi radiyallahu anhu dafa wax Yonent sax dafa wax yàlla na ko tayba jibtuka ilaahi taaliban wa qaadi'an tayba jibtuka ilaahi taaliban wa qaadi'an wa aayiban waaw tayba jibtuka ilaahi taa'iban wa taaliban wa qaadi'an wa aayiban yàlla tayba laa la jógee dikkal yàlla ci Madina nañ fexe jël boobu ya bàyyi solo tayba ñu sol ko su boobaa allah tayba jibtuka ilaahi taa'iban nañ xam ne dañoo bëri ay bàkkaar wala andoon wala man fi suñu jaa'uuka yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wastaghfirullah wastaghfir rasul yàlla nee na Yonent gaa ñi bi ñu defee bàkkaar bu ñu dawoon ñëw ci yow jéggalu yàlla ci sa keppaar loolu jéggalu leen yàlla yàlla da leen jéggal kii jéggalu yàlla mooy ci gis ne dafa tudd gis ne dafa bàkkaar gis ne dafa yàqu kon taaliban foog ñu ñëwee du moom wa taaliban soxla boo mun ci am nag moo xam bu zahir moo xam bu baatin allahul mu'ti wa anal qaasim Yonent nee na yàlla dafa may sa dëgg kon dikkal Yonent ci buntam taalib dégg nga wa qaadi'an toroxlul koo dajee rek jàpp na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daje ndax mën ngaa dajee koo xam ne ci saxaabu Yonent bi la bokkoon fekk ci jinne yi la bokkoon dégg nga mën ngaa dajee koo xam ne sax ndax démb wala barki démb maa ngi seetaan
kenn ci ponki pays bi wax mu ne Ahmad Souley imam Cheikh laa ko déggee mu ne Ahmad Souley dafa génn àdduna moom la bàyyi mooy papa yi may député di gaañoo jamono papa may député dafa moom la bàyyi doon wax mu ñëw ci Medina dafa defar ay xalawaat ak yooyu avant ñu sañ si loolu bi mu génnee àdduna benn bés ñu julli ci jumaa ji Pa Kabir Faye xool rek gis Ahmad Souley ne Ahmad Souley rek mu ne nga si dem biñ sërmalee julli gi mu wax bàyyi na ko Ahmad Souley laa gis léegi ci jumaa ji bàyyi na ko waaw ñoom wula yi dañuy def kon man ngaa dajeeg ni fekk Seydaan yi nga dajeeg ñoom la xaar yàlla naam seen i seen i baal nga dajeeg mën naa Cheikh Omar mën naa ko Cheikh kon boobu ñëwal ci buntu suñu jàppal nañu ñaari ñett ku nekk dégg nga waa ayi ban ñëwal ci dellu ngir dellu ci yàlla ndax mboolem anwaaru rabbaani yi dana bëgg bés boobu mboolem asraaru rabbaani yi danañ bëgg léegi nag may yàlla yëpp yàlla dajale na ko ndax ki nga xam ne mooy ndawal yàlla bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ñëwul ci may yooyu boobaa yëf yi mën na laa waaye moom yow dafa wax ne bi weer yonent bi juddoo xolam bi moom yàpp kon nag yow sa xol bi na préparé wu njëkk balaa sa cër yi di préparé bu sa yére yi préparé wu dajale sa yére yi sama jees neer bi sama takkaay yi baax na waaye loolu bu ko yóbbu sa bàkkaar yi jiital sa soxla yàlla gi na la jiital na la gën a ñor ci yëfi àdduna yi su boobaa boo ak see yàlla dana la jëriñ si ñëpp ñu ngi daw jëm ci gàmmu di waral gàmmu yëpp mooy yonent gan yi ñëw gan yonent la yàlla yàlla may ñu tërale gan yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla yàlla may ñu ko yonent yàlla nañ si jëlee aada yonent yàlla nañ si jëlee matak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleem suñu gàtt yi suñu ci yàlla yàlla demee ko ci barke yonent ci barke gàmmu ñu ndokkeelaat Mawlana Cheikh Ibrahim ci ndokkeel gi ndokkeel ko dañu ñaan Ibrahima la ñu ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mahi nga xam ne tey moo fi Cheikh Ibrahim ñu ndokkeel al imaamul akbar ndax mooy moo fi Cheikh Ibrahim moom itam ci jumaa ji kii moo fi Cheikh Ibrahim ci xilaafa ñu ndokkeel Cheikh Mahi Cissé moo fi Cheikh Ibrahim ci kàddu bi ñii nag ñu nga ndokkeel nañ ñëpp ndokkeel borom gàmmu Cheikh Mouhamadou Mahi li ñu am ren ci moom mu toog ni mawlud yàlla nañ am lu borom ñu jot yàlla na gën a wér yàlla nañ dem ba dara du ko métti ci zahir ak ci baat ñu mel Cheikh Tidiane yàlla defal ko defal ko mboolem doomi bàyyi defal ko mboolem soppee bàyyi defal ko mboolem taatee bàyyi defal ko mboolem jullit yi yàlla mën na loolu am na ko ñu koy ñaan ñu lay gërëm bu baax Seydou Abdoulaye borom xam-xam nga lii nga ñuy sant yaa ñu ko dàq yaa ñu ko xam-xam yaa ñu gën a jub yaa ñu gën a baax sa xarakaat yi sa kiraat yëpp saare xam-xam nga ko def saare mbaax yàlla mi tax nag ngay def yàlla mu bu baax la ko tabe na baax yàlla yàlla mu def sa soxla def sa bëgg yàlla yàlla dimbale la bopp télé bii yàlla nekk di télé yi gën a rëy ci télé Faydu yàlla baal bi yàlla barke Cheikh Tidiane Baye waxoon na ne allahumma ya ali salli ala al baay wa nuqtadi ba ñaan nga jeex barkeem ñaan boobu yàlla diri seen mbaanam ci alif média dégg nga di Baye waxoon ne faydiya baaba jinnu wal insu jumlatan nit ak jinne yëpp ci sama Faydu bi ci lañ texee Faydu bi TV yàlla nekk di minbar boo xam ne ñëpp ci lañ texee yàlla mën na ko am na ko yàlla ko def ñu ngi jéggal ci rafet baax ak bàyyi skina ak sa barket toogaale ak yow ñu ci dëgg ñu ngi jéggal ñu leen sax sa partu ñoo ko féete daal di alhamdulilah macha allah auditeur u Alif Média TV Faydu bi TV ñi àndoon ak yéen ci émission bi ni dippee Midaatul Fayda tey ñi àndoon ci ak Cheikh Mouhamadou Mamoun Seck di mu xaddam bu mag di jàngalekat di yarekat waaye nag di intellectuel ko fàtte di leen jox daje beneen yoon ak beneen kàngam wala moom wala keneen ku mën a doon ci beneen émission wala ci même émission bi di leen ñaan ngeen abonné tey partagé vidéo yi tey bés cloche bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu